waaw kaay ma jambal yegsil ak sa ndel mii di tiitalaate lii ku ko xool bëccëg du ma doon tëdd nag te defaluma la vidéo yow mi kon duma ko baal sama bopp. Madiambal Diagne te ngaa ŋaang xale bi wadd yow dangaa war a xam ne Ousmane moo la gën la demin gën la ci saayir gën la ci baatin du sa moroom nawloo tegul ak yow te li la koy firndeel mooy Sénégal li muy rëy rëy àdduna bi li muy rëy rëy nga bind sa livre romb lépp romb fépp dem ba ci Ousmane Sonko nga wax ko di début à la fin ci nga waroon xam ne Ousmane la gën yow de ku la doon bindal livre amuloo ci bind te bind ba it du yàgg ndax kàcc nga koy commencé dem ba ci fin wu livre ba nga def fa kàcc égal kàcc mooy kàcc kat yow Madiambal ñi la jiital nga nekk ci nguur gi di leen bayal waar respecté wuñ la suñ la respecté wuñ duñu am ay place su député am ministre am yooyu yëpp yow ñu jox la wàllum Antoine yi ne la jubalal soo yeewoo suba teel sa journal di Antoine ba suba teel jot ba guddi jot nga nekk ci télé yi di Antoine ba guddi jot nga dem tëdd yeewu suba teel defaat la même chose ci lii nga ne. Ousmane Sonko nga ne Serigne Bass Abdou Khadre moo la ne Ousmane Sonko mii su fi ñëwee day daaneel mouridisme xoolal wax ju ñaaw jooju yow respecté woo Serigne Touba Khadimou Rassoul respecté woo njabootam gi nekk ci Sénégal gii ak ci àdduna bi ndax Serigne Touba la mu liggéeyal ko sunu borom ba sunu borom fayee ko suufam jee ca Touba fayee ko màggalam gi muy def sak at mu am ko ci jaamu yàlla nga yaakaar ne nit war na mën a am xelu wala xalaatu wala mën-mënu sax daaneel mouridisme ci Sénégal yaa bon xalaat nga ne sëñ Bass Abdou Khadre moo la ko wax man loolu gëmuma ko ndax yow ci ay Antoine nga dëkk. Madiambal Diagne nga ne Ousmane Sonko bokkul ñi mu bokkulal diine sax nga ne dem na Casamance dugg ci église bi dem seeti prêtre bi te ñooñu bokkul ak ñoom diine ma lay wax ni bàyyi leen seen jaxase yu ñaaw yi ngeen di def Sénégal mosuñoo am problème mu diine. Masaalikul Jinaan bii mujj rek Sëriñ Mountakha fa mu toog ku nekk fekk na ko fa chrétien beeg yeneen i nit àdduna yëpp loolu yàgg am ci sunu dëkk. Ousmane Sonko su jëloon président la bëgg a nekk su jëloon nguur gi tey ndax président jullit yi lay nekk wala chrétien yi wala sénégalais yi Sénégal nag ñun ñëpp ñoo ko bokk jullit comme chrétien ba ci yéeféer ñi ba ci nit ci gëmul dara ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal lii la yàlla dogal naa fekk ba nga xamante ni xamoo fooy teg sa tànk yow kañ ngay ŋaan gone gi wadd kañ ngay ñaan gu Ousmane nawloo wala du sa nawle yow ñun ñi nga xamante ni ñooy topp Ousmane sax nawloo wuñ la Madiambal Diagne li nga war a lijjanti nag mooy Antoine yi la dese nga gaaw ci balaa nguur gee wadd ndax duma ne dangay bàyyi Antoine de ndax daan duróog ci yow la bokk ay nar ci yow la bokk wante nguur gi su daanoo doo amati ku lay fay ngay nar kon jëlal lépp loo am 5 weer moo la fi dese ñàkk katu jom bu mag bi nga doon